waaw mu mel ni nag ñu ngi fi nga xam ne nag suñu mbokk yi caaleen yi waaye même li ma jaaxal nag caaleen yi rek laa fi gis ah Pape bis bi xéewal la de. waaw xéewal la. fii mooy kër kan. fii mooy kër Cheikh Tidiane Sall. sëñ Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sall. man may xalif bi di Pape Sall. déjà. ñu daje fii di def gàmmu sagat. mais nag man damay sant. damay sant tàmbalee ko ci samay rak. ñoo bokkal ndey baay nga xam ne mooy El Hadj Souleymane. ñoom ñooy góor. jigéen ñi Khady Sall mooy xalif général. Ndeye Sall te moom tam ñëw. ñu àndandoo wax dëgg yàlla teraanga yëpp ñooma. man defuma dara. yow daal dañ ne aywa rek nga ne aywa. kenn laaju ma dara jigéen ñi ñoom ñoo taxaw. Maguette Sarr Bintu Diaw Oumou Diallo Fama. ànd ak ñoom Ndeye Sall ak Serigne Biré ak ñoom Nabou. lépp ñoom. ñu dañu jekk rek gis ñuy teg. ñoom daal ñoo def seen xéwal yi ah. ñoo def seen xéwal. ah dafa mel ne que adduna bi yéen a ngi koy seetoon ah. ñu ngi fii kër maam Cheikh Ahmed Tidiane Sall. tabaarakallaahu ñi ci xéwal. parce que nag li ci coow mooy man dafa am yoo xam si jógul du Sénégal. waaw soo xoolee bagage xam nga ne Italie laal na ci. waaw dañoo am benn Modou bu jigéen. waaw faatu bu jigéen saa lay wax. Maguette Sarr bii ñëw yaakaar naa da banal saa bëri ko ba fees la indi. bëri ko ba mu fees. bëri ko ba fees la indi lépp ngir gàmm. kon caaleen yi waxuñu dara de. caaleen yi waxuñu dara. mais nag alaaj moom du toba xam moom du bàyyi mu sedd. Souleymane bett wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ba léegi. li mu njëkk a jox nag li njëkk a jënd. nag ni yàpp ba bu dara manqué. ndeysaan. waaw jabaram bi soxna bi di jox ma nga ne moom te gisoo ko ma def teraanga yi. lépp daw ñib. donc nag Khady Sall suñu xalifa général ba ana Khady Sall. kon waaw soxna Khady ñu ngi lay nuyu. waa leen fay. nag bis bu tedd bi nga xamee tabaarakallaahu yaakaar naa ne ñu tuddee ko sa baay Alaaji Mbaye Ndiaye Sagata ñu ñëw ci kër maam Cheikh Ahmed Tidiane Sall adduna bépp di la seetaan bis bi yow noo ko gisee. waa Alaaji Mbaye Ndiaye bu tuddee bis ma dina rëy dina war a neex. Alaaji Mbaye Ndiaye kër ak kër Tidiane Sall moom mburoog soo la. boole naan wala boole tur rek la. ñu dañuy sant yàlla suñu borom. jul seen naa xam ne sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan suñu waajur yi jiitu. dañ ñaanal yàlla xaaj ba pare. dañ ñaanal yàlla ci faa jëne fi daw si. ndax lépp ñoom la. sama yaay moo toog ci kër gi naaj fekk ko fi. lépp ci nekkee moo ko waral. daa toog fi suñu baay ba lii lépp ñëw. ñu sant yàlla di leen sant. léegi di sant sama jaw di sant sama rakk yu góor yi. di ko ci Ba Sall nga xam ne mooy taaw bi. di ci Allah Sall di ci Souleymane Sall. ba pare sant seen i jabar. ba pare sant seen i jabar. ñoo la ci kër gi di togg. di yàq di fóot di paase. di organiser ci kër gi. tey nag gàmm gi nag. dafa ala daw me. dafa ala daw me. tey ndaw ko ndaay bu ñëwee ba duñ fi bàyyi seen i dàll. tey moom du bàyyi dara mu sedd. daaw ñëwul woon ñëpp di jaw def ak ñoom Oumou Diallo def ba mu baax ren nag yéen samay nag ak samay dem leen ne ba def ba mu baax ñoo def lii lépp kon nag yaa ngi sant ndaw ñi sant yàlla di gërëm sama rakk Ndeye Sall moom tam maa ngi gërëm sama doom yi sama jabar caam boobu seen fay moom su ma dikkee demete ca kaw may at dima taayaal dima yaral soo may naan dima caal dima fonte dima wëli sama tool ma ñëw ko doo bëgg béyti ma ñaanal yàlla rek lañu am lu sol ne Alaaji Tidiane Sall amiin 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 te Pape Sall mi yàlla ko yàlla saxal yàlla gi jiite njaboot amiin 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 yàlla ko ñaanal yàlla di ko ñaanal ñëpp Alaaji Sall di ko ñaan comme di ñaan Souleymane Sall yàlla ko bind buti wërsëg yëpp lépp ñu seenu ñu am jërëjëf xam kon nag mbokk yi daal gis ngeen que nii mu am solo